bis bu rëy bis bu bari signification bis bu làmboo baatin bu rëy ñu koy amal may bëgg lool ci seen teewaay di ndokkeel cantaakoon yëpp góor ak jigéen fu ñu mën a ne ñi teew ak ñi teew kenn ku ci ne maa ngi lay ñaanal di ñaanal mbokki murit yëpp di ñaanal mbokki jullit yëpp di nuyu kilifa yi fi teew di ko tàmbalee ci sunu waajur góor Baye Mouride Thioune ñu ngi koy siyaare bu baax di ko màggal ci bis bi di nuyu Mapenda ak Mbacke Fall ñi nga xam ne ñoom ay jarbaatu sëriñ bi te waxtu wu ñu ko wootee heure bu ñu ñëwee fekk na ñu toog ni ñu toog Bassirou Fall seen as daa jagale daal na ci am wér topp moo tax teewul fi di nuyu suñu bokki yëpp dama wax leen mën a lim waaye fu mbokk nekk rek na nga xam ni bisub tey sama xale ngi ci yow te di la ñaanal sunu ànd bi sax di nuyu waa kër sëriñ bi muy sama rakk yu góor yi ak sama rakk yu jigéen ñi fi teew ak ñi fi teew xam naa ne sax ñi ci ëpp ñu ngi waaj di ñëw waaye ñi fi teew ci góor yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare ci bis bi di bëgg lool ci lii nga xam ne àndandoo nañu ko ci liggéeyu sëriñ ma leen di ñaanal mbooloo nit seen ginnaaw ci suba bi ma xëyee laata bay génn ci pale bi la ma waa kër Seydina mu sëriñ sax mu Cheikh Béthio indil ay ndékki yooyee nga xam ne suñu sang baa ko digle ko ci yoor moo ma jëkk jox ay benn ci suba moom ak ay taalibe loolu la rafetlu naa ko sant naa ci bu baax maa ngi koy gërëm di ko sant maa ngi jaajëfal kuréel bi mbooleem jëwriñ universel yi nga xam ne booba ba tey daanaka ci at ñuy waajal bis bi te ma xam ni yombul ci njiitul sëriñ Ousmane Fall Sarr ak jëwriñu màggal Babacar Diouf universel ci njiitul universel yëpp nga xam ni bu ma tuddee ñooñu rek tudd naa leen ñoom ñëpp équipe bi yëpp góor ak jigéen maa ngi lay jaajëfal di ko jaajëfal taalibe yëpp yi ci seen ginnaaw ndax yëf yi bu mel nii kat ñoom man demuma dikkuma toog laa def di joxe ay digal ñu koy jëfe te li ma leen digal lépp jëfe ngeen màggal bi saa suy dëgmal ñu def yëfi nit mooy bu ñu koy dëgmal faaw ñu tiit ndax kuy waajal màggalu sëriñ Béthio ndax màggal bi kat sëñ Béthio ko moom sëñ Saliou ko ni woon def naa sama màggal muy set na ci foofu laa ko wéer moo tax ma ne leen màggal bi bosam loolu nag buñ la nee yaay waajal màggal boobu boo tiitul doo tiit ndax moom day def na ci jàllale wala def na ci maanaam rek wala def na ku ko tudd sa xel dem ci màggal li mu jëf ci màggal mel na ni lu fi waay def ci màggal rek ci moom boobu gis maa ngi fàttaliku booloo
daf daan yenn di ko jëlee fii di ko yóbbu kër sëriñ bi def ab lox màggal gi yor yoru màggal mu xat lool ñu dëgmal ko jëm kër sëriñ Saar bu ñu yeggee sëriñ bi xool ko bernde ci ñim ciy bernde di ci def ñu jox ko juwaat wërale ko ci juwaat ñu dem ba yàgg mu ne ko del togg di joxe def naa sama màggal muy sax màggal loolu indi dayoo bii ci màggal mu jaar ci daf ci lu ne def jàngal nanu ko la ba moo indi bu màggal bi jotee fu ne ñu dóor fa suñu bopp waaye ci ndimbalam ak tawfeex ndeet moom mbirum sëriñ bi te mbirum sëriñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw saa su ne rek mu ñuy won ay kiraam di ñu defal ay tawfeex yoo xam ni daf ñuy wóor ni bu doon ak nun rek mënaluñu ko suñu bopp moo tax suñu cant saa su ñu yëkkatee kàddu mooy ñu ngi koy yeesal ci moom rek a yeyoo cant ndax dimbalam ci ñun rëy na foo ko takk weesu ku ci jóg rek jël kàddu man ngaa wax ci moom loo xam ne di nga xam ni moom rek ko man ba tax na maa ngi leen di wax sama mbég mbooloo mépp rek di leen sant ci nii mu ñu ko amale ren yokkute yi fës na ak cant day wane boppam bu gannaaw buñ ko waxee bu ñu la xoolee xool ci say jëf dañuy gis ak cant ci loolu nag mel na ni moom kenn ku ci ne gisal nga ko sa ci saayir ak ci baat ci saayir gis ngeen noonu yi ñu ko daan defee ndàkkam nag tawféex ji ñu ci defal ndam yu yaatu yi sutura seeg sag sancaan yi ren li ñu masoon a def ci ay sancaan ren la ñu def lu ko ëpp foofu lépp loo xam ne digle woon na ko ci màggal mel na ni ren luñ ci defoon rek def nañ ci lu ko man sax li ma jot ci àddiya mel na ni musuma koo jot ci man àddiya yi yéen ma jot day mel ni màggal bu ne jaar na fi waaye àddiya yi ma jot nag ren moom musuma ko jot loolu nag mooy yokk tey dama koy wax ak cant la wet boo xool rek wet boo xool rek gis ci ay yokkute gis ci loo war a sant sëriñ ci bokk yi ci taalibe yi ci njaboot yi sama xel a ngi dem ci sunu waajur yu jigéen yi soxna Mboose ak soxna Aïcha maa ngi leen di nuyu soxna yu tedd yooyu àndandoo yi mu tedd ko sunu waajur yu bopp yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen sant ci seen taxawaay ñoom ak njaboot bëgg naa lool di nuyu soppe yi am na ñoo xam ne ñu ngi jóge ba Dakar maa leen fi tax a teew dinaa ci lim rek kenn koo xam ne bu ma ko limee danañ xam ni war naa koo lim muy Mbaye Diop Fary Mbaye doomu âge Nasrou Mbaye fi mu ne def moom ay rakkam ñoom ñëpp ñu ngi fi toog ak ay xarit ca suba lañ ma fekk ci kër gi ñëw ne ci sama wet ñii ñu am cofeel ñu ma yéene ndam waaw yéene ma ndam ba ma xam ne ñii moom dañ maa yéene ndam moo tax heure boo leen gisee rek sama xol lay set ndax seen yéene ci man mel na ni sax yéene ji sëriñ bi moom def na ko ci ñëpp waaw man day wax dëgg yàlla sant rek a ma war ndax xam naa ni cofeel rek la ñu ñëpp ëmbal àddina bépp réew mépp rek boo gisee bi ñu dàqee nag yi gëlën yi
noonu ñu ma fu ne wooyee ne fu ne rek wooyee ne di wax seen cofeel di wax mbég bu ñu bég ci gis lii yëf yi kat sëriñ baa ko yoral ko loolu nag mooy tawfeex waaw mooy tawfeex kon daal wax ji moom mu gudd bu gàtt defal nañu loo xam ne sant ko rek amatul selaw defal nañu loo xam ne selaw amatu ci mooy saa su ne rek bu ñu yeboo séntu ci ñun ay bari wax lool ndax mënta ñàkk buñ la ko defalee faaw nga wax buñ la ko defal faaw nga wax te nag jëf ji di moom fës na lool ci noonu lay siyaare Sëriñ Muntaxa xalifatul aam di ñaan mu yàgg fi tëwér mooy ndam mooy sax waaw Sëriñ Muntaxa moo sell moo tax suñu sax la ñun murit diine l'islam sax la ndax doxalin tedd nga boo ko xoolee ak mbégam Sëriñ Muntaxa lay xool ci kanamam rek xam ne kii moom daa sell yàlla fi yàgg te wér liñ fi jàng ci alxuraan ak xasida ñu ngi ciy fas mu yàgg fi te wér ndax moom day bu fi yàggee rek xéwal fee waaw dolli ci xéwal bi ñu fee waaw bu dara naree xew sax bu ñaanee rek lépp set noonu laa koy sante sama sant bu tëdd bu rafet bii sëriñ Cheikh moom sëriñ Saara waaw moom lay sant naa ko lool ci noonu nii mënu téye noonu mu ànd ak ñun moom day xam naa ni sax nag moom ay yëfam ndax sëriñ bi de ni mu ànd ak ñun wér gum ko wér ni ay yëfam la moo tax mu ànd ak moom ànd ak mu tumuranke ku xam sëriñ Cheikh ak doxalin ni mu ànd ak ñun da ngay xam ne lu mu lu beral yàlla fi yàgg tëwér moo ko nuyu naa waa kër Sëriñ Saaliw yëpp góor ak jigéen ñoom suñuy sàggalal te fii de moom seen barab ñoom moom lépp waaw sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax maa ngi dégg loolu waaw dégg naa loolu barab bii ñu ne ku ko xool xam ni ay yokkute rek waaw yokkute yi waxtu yi daan na fekk ñu ñàkk loolu waaye fi nga de toirkal ay yokkute la yu fës maa ngi nuyu sama soxna su tedd soosu soxna Maane waaw maa ngi koy nuyu bu baax ñu ko ñaanal njaboot gi mu yor Sëriñ Tuubaa def ci ñoom barke moom day li may tax ma gën koo foog mooy njaboot gi ma yor kenn mënta xàmmee ku mu jur ak ku mu jur loolu nag moom tax na wax dëgg yàlla ma amel ko ci cant bu rëy ginnaaw cant bu ma ko sant ci melokaanu boppam ci nu mu doxalee sama diggante ak moom xam ni borom këram laa waaye ab sëriñam la Sëriñ Tuubaa daf ñu bokk ni ñu bokkee mu xam loolu daal ak cant la cant bu wér boo xam ni moom it war naa koo fësal maa ngi sant journaliste yi ndax gis naa ni léegi moom waxtu wu ñu xewlee ñëppay ñëw loolu la moom dégg naa ci am na ci ñoo xam ne sax indil lañ ma àddiya lu ci mel ni salaam bu Sénégal ndox yi ñu fii naan yi ci ëpp moom ma ko yónnee
maa ngi koy sant bu baax di sant ci teewaayu organe de presse yëpp di sant ci sécurité bi la sécurité police sapeur pompier waa OFOR waaw mel na ni ren li ñuy jox ci ay ambulance médicalisée jox ñu ko ci ndox musuñ koo am waaw ren moom gis naa ni li ndox di manqué fexe nañ ba ci wàllu ndox ni ñu mettee woon daaw wax dëgg yàlla ren wàññeeku na bu baax. c'est le lieu de remercier le directeur général de l'OFOR ñëw na fi ak ay équipe guddi ak bëccëg lay sax bëgg ñu am ndox gas na ay tuyau sax bu dugal leen ci biir moom nag wax dëgg yàlla ñu koy sant ci yéene jooju mu am maa ngi gërëm ñëpp di leen sant waaw waa Jannatul Mahwa Cheikh Sène ak équipe am boobu mooy ñi sol ci yi ñu gis waaw ren moom def nañu liggéey bu rafet maa ngi leen di sant ñoom tamit maa ngi sant ñëpp xam naa li tax tey moom damay bàyyi ba guddi li ci des mu mottali ko waaye daal ñaar nañ woon na ñàkk ma ci yor bi ma wax ak yéen ñaanal waa équipe accueil ci léegi ci nii ngeen ko defee équipe bi nga xam ne ñoo def bâche yi ñëpp rek bàyyi ma kenn voilà madame Sarr ñu leen sant bu baax jërëjëf